ndaw gaa taxoon taruloon ci man tëti suma woon weetaay wi tey la ma leer maa ngi lay janeer baaba ndaw gaa taxoon taruloon ci man tëti suma woon weetaay wi tey la ma leer maa ngi lay janeer baaba fanweeri at dégg baay muy neex ci man nekki lem xemmem tegaat la fi bët wax benn yoon baaba maa ngi di wàcc si ngoon doom yaa ngi may gatanduy songo di laaj sërica loo andi tey baaba yaa noon ma jàngal ma ñëw dem ndaam te dellu si waat may fecc fas luñ yi tey guddee nga yow baaba tey netti lekk ay nataal moo tuut ci nax sama xol xel maa ngi jooy lu ko tee xam jëmmu ji baaba jàmbaar ga ak jom ju rëy jaag muñ nga wax nañu ma sa gëm sa njaambure ber say dëkkandoo baaba jub fonk mbokk sawar yaaram yewen mën a yar nangoo liggéey xaralaang lay jooy ba tey baaba sa alquran la mu saf sang noddu baay la mu jar man dégg rek laa ci am foo nekk yow baaba kuy deeti jubbanti ay sappey jago ilimaan min bar bi jooy lema abdullahi wuy baaba léeg-léeg ma nekk ci ak jaaxleeg rët ak jaxasoo di wër tu xel mu rafet miñ lay kañee baaba léeg-léeg ma nekk ci ak jaaxleeg rët ak jaxasoo di wër tu xel mu rafet miñ lay kañee baaba léeg-léeg ma nekk ci mbég yéene dukkat ci sa wet xalaat ne yaa ngi ci suuf ba dootu gis baaba jooy naa la ay korite jooy lay Tabaski di muñ tey jënd naa koy mi teg kuy ren di xar baaba nekkoo fi say sëta ngi di laajte baay ana nga Firdawsi yaatu na maa lay nammu fi baaba neexoon nga gis goro yi neexoon nga wuuf xale yi neexoon nga fop turandoo yi dàqe fi baaba sa tur yu neex yang ñu daawoowe ngi des sunu xol jobbaatu ak yaayu baayam nammu nan baaba ndax njoori bis dana miis kii ngëñ ngalam dëkke jooy rangooñu taaw ya du fer ay miis yu baaba buur yàlla yàlla nu taas say barke fay la tëful yërmande ak njëggalam muy law ci yow baaba nooflaayu aljana yàlla na far sa coonay fii may bay sa tool ya di génne addiyey baaba wërsëg wer ak gudd fan xam-xam ngërëm daraja ñaan nan ko buur bi ci barkeb lii nu way baaba bàyyee nga noog yaay ji gën jooyun lu weesu sa jëm na meela xiir ma ci way ay miis yu baaba bàyyee nga noog yaay ji gën jooyun lu weesu sa jëm na meela xiir ma ci way ay miis yu baaba